ما في المكونات وما أثر لك أن تقف مع صوات المكونات من يلا وهو كان نجوا قال الله سمعت ده البرتات اللي جم جاي قال ده في النقال اللي جاه سمعت بني أقول أسمع جم أسمع سلك تقول من الله قال اللي جاه سمعت بأسمع تاوي تاوك بكرة محمد ترونا ba asaman taw bi khair hamadin tarawna motama kholal ci asaman liko teye bam taw bi khair hamadin tarawna kon lam lay kholo du jemi asaman nga ko asaman yaatuna asaman ci bulona yaatul yegate ko la dedet wa kholal asaman ci nga xam taw kente yugo nga ak liko teye katan liko teye fo ngay khole nak nga xale deug do yam ci asaman ci way katan li teye asaman ci hakatanul janna sirat kala lolou fo la so nga khol mota abalak antana ko khol ma fil mukawina li nek ci mukawina bi te yalla mo ci nek waxna dem ci darsu man la mukawin bu yalla genn rek mu far waaw mu seydu dem waaw lu yalla genn rek parce que yalla moy batinam waaw bu yalla gennon su su xam da rek do gis su dawati do gis bu yalla gennon ci asman ci asman do amati nit ki dox ba ci yalla gennon itam nit do amati day seydu ko gis dal tax boy le la fa nek man ko gis ne nit nga lolu moy batinam to lu moy yalla mota yalla lolu la beug nga xol nit ki la dox ni ak nopam da dox da waxu da seug da sigi deug katan li leggey li ni da ñor la tuut li te am kapexem reey meek mana taxaru nam bi ni kon xolal do adama ndax katan likoy doxalo ak liko leggey lolu ngay mom la yalla beug nga xol mota abaha daga nak ñu yalla am to so nga xol ma fil mukawinat wa ma usna degalu na la kan yalla an taqif nga taw ma fi sawatil mukawinat wa nga taw ci jëm mukawin bi rek dafa nak ba qul umsuru ma sa fi samawati la wax umsuru ila samawati du ko ko de ma sa fi samawati li na ci samawati ba def ko ni ba teye ko ni katan lolu xol ko wa fataha laka babul afam sa karim na ba gubbi xolal li ci asamat legi nak do nelaw il faut nga xelat asamat li ci nek ba tey ko lol la fo ba nga kaate fatala ko bal afon def la ubi bunda deg pour sa karim la gey wala may xol unzur samawat wa xol asamat de bulo bulo xol asamat da ngay xol doyna la ala yadul ki bañ la tegal halawu jot ajram ci xam ak jëm def la bëgg xamal ba pour tek man jëm dafa am ba ngay ko xol asamat hamoud ba nga ko xol li ci asamat ba tok ko asamat lol mo am ndirin wa asaman ci babu hamoud ba nga ko xol te bu xol ila samay dafa mel legi jëm asaman lay xol dafa lay tektal jëm te jëm mohammed la taxawal jëm ji ba jëm ñu nekk fi loolu lañu wara xol wa katam taxawal ji ba jëm ñu nekk fa loolu lañu wara xol wa jëm ji mom yalla tektal lako wa ma la ala yado ngir bañ la tektal xala wu ajram ci xam ak jëm dafa bañ nga fa na jëm amna te jëm amut wa la ci bit jëm ji ba jëm ñu nekk fi loolu ngay xol wa de nga kon yalla bu lay tektal mbir nga xol ci mukawinaade moy nga xol ci pour nga xamé ci borom tabaraka taala xol ci la ci nek ci ay mbir khalal lo xadir jul ubinu la buntu khalat bokam ne sa kal mana la gay al aqwanu sabitatun bi isbati wa mamhuwatun bi ahadiyati sati neena kawnu bi bu ko fi yalla baxé lay tuddu kawnu waye bu yalla jëlé ahadiyatum nga rek kawnu do tamati wa bu jëlé ahadiyatum jëfëndé ko dara na dara xamatu wa bu yalla saxalé nak li moko fi saxal tuddu jutal ko tuddu moko fi saxal waye bu ko bu ko saxal bu ko bu ko saxal da fay kay far ko rek dugal ko ci ahadiyatum mom ken rek mu ne fi do fi naati wa ta alquranu sabidatun bi isbati ha kawnu man ham ci ko bu ko fi yalla baye wutal ko tut parce que moko fi samp wa so la ne sa ken nga samp ben mar mu tuddu mbab wa so la ne nga samp ben poto mu tuddu poto way bis bu la xey rek bu la nexe nga far ko rek poto bi lu fi nek rek wa ni na mbar ma nga jël ko rek dindi mbar me ma do tam ci keur gi wa peut-être que ndax keur gi ya ko mom ba fi ñu ne fi mbar la fi ngunu la bo ne nga xey te yep mbar ak ngunu da do fi amati keur gi rek ba ay la yalla bu ko yalla itam non rek la mel jamo ji lu fi am ñu naan mu ngi ni moko fi bayyi bu ko nexe lepp mu delo ko ci ahadiyatum dara du fi nek rek bi ahadiyatu sati bu ne ci jëbendu jëm nga xay dara xamul lu mom lepp day delu ci yalla dara du xamul lu mom waye lu fi saxal nak ci qudram ñu tuddu ko rek mu fi الناس يمدحونك لما يسنن فيك فكن انت ثامن لنفسك لما تعلمه منها موي دين دنا توب نان يا با يا با يا بل لن زان نفسه بصيرا ولو القى معاصر بل نيو نان لا يا با يا با واي بو تدي غودي دا واخ دغ دغ باي ساي ساي هاي ني نيو واخ باي باي ساي ساي كبام مو بون نك بو نيو تاغي تام نيو نيوت لا نخم
yow mi xam sa bopp ya dal sa bopp yow xam nga bax nga am rek parce que yow xam nga li nga xendo bu fekkee ya nga na ci cay caye def la sa musiba ci lépp wala dëkk di ci neen yaa baax te yow xam nga baaxoo xam nga dara su wowul nañu yaa baax waxal sa bopp ne yaa say say moo tax mu ne annaasu yamdaunaka lima yasunnunuhu fika nit ñi dañ lay tagg te njort dong lay xam nag xamuñ benn yëqin njort rek la jaam kon dafa ko nekk ante samant añu ngañ ñëf seen bopp lima taalabo mina kon nag yedda sa bopp ndax li nga xam sa bopp waaw yedda sa bopp ndax li nga xam sa bopp waaw yi moo an ni xoodo bi maa lamee foloo yàlla mu ne fa laa taxsiba do mi fasati mi sami na azab waaw mu ne ko bu ne nit ñi la tagg ci loxaay defoo ko yàlla mu ne mu ne boo xam ne ëllëg duma rek la tagg yi duma rek lay julal waaw waaw bu nga bëgg ñu tagg la bi maa lamee foloo fa laa taxsiba do mi fasati mi na azab mooy loolu tagg nit ñi man laa moo si mbugal tagg nit ñi na yaa baax tabaaxoo tagg nit ñi man ta tax man la mënu laa moo si mbugalam yàlla jërëjëf ji rek ja baax ja moo la mu waa tagg nit ñi te meloo ko xamul benn njëriñ al mu'minu isa mudda istahya min allah amisna ali bi wasfin la yasudu min nafsi muna julin ñaara bokoy tag day am kersa ndax maqamu bu jakk bi bokoy tag day am kersa ndax itam moy jot gi mu jot ci xam ci bopam lu bokata liñ koy tagge waaw moy mu ñi ko tag da mom xam ci bopam lo xal bokata liñ koy tagge motax buñ ko wax tag da fay rus da fay rus am momin isa mo dem ko tagge istiyam ham kess may lay ci yalla day rus ci kanam yalla ndax nga bi ko ya tag mo xam ni mom ni ko xawé bop ak ni ko yalla xamé buñ ko nan ya ba ak mom ni ko xawé ak ni ko yalla xamé day rus at andi ba tag ali ci mom bi wasfin lay so du ko séré mi nas ci bopam ni wax ci mom jikko xal mo xamul ko ci bopam dengo ashala nazi man taraka yaqina ma hendo lisanni ma hendo nazi mo dof kay kenn gënal ko def ko xamne yaqina sanni ya nga baye yaqina ci sen yar yi ah la nga don jang tata bay ba ku ñu wax ne manam ñu tax nga dem dina la yow kay sa dem xali yow kay mom ko la gëna baax yow sa dem ali sax bokku dem xali nit ñi lima xagn bokku ya ngay dugg ci neeb bi gis sen daama lima xagn nga wala jëfëm dem xali ribo ko man nga gën ci mbolo bi tak taw ndeg nit ñi dañ la wax sa dem xali bokku sa dem xali nit ñi dafa neex xagn tay bu ngay dugg ci yone xam li mo xagn nga sukkal nga ci waxe nit ñi jël dem xali ribo gën ci nit ñi bu gën ñepp daw la parce que li tax moy yeek sen yaati nit ñi si nga sukkal ko bu bayyi sa yeek ngi yow bu nga duggé ci garab war rek xam nga li nga xagn xam nga li xagn légui nak nga ni nit ñi naan la yow xamoo ak nit ñi nga jël nak sa sen yaat bobu sukkande ko ca bayyi sa yeek ni yaat bo gene ñu def la dof ah mo taw mo ne ki gene nit ci leer ci nit ñi moy ki am yeek xam lim mo na kan xam lim nam mu bayyi ko jël sen yaat bi ko nit ñi da wax jël bobu na def ko mebu moy ko titero ashala nazi man talaka yaqina ma endo lu wer li ne ci mom mu xam ko li sen ma enda nafe ngir jot gi xay nit ñi ko am ci mom musan yaqinam nga jël sen yaat nit ñi da ko taxé moy lo ko dox raw ko iza allaka sana alayka wala sabi alim fa asni alay bima huwa ahlu mo bu ñu nit ñi da wax la tag lu nekk ci yow yow tagal yalla ci lu melokal bam xewat nako yalla ya bax wa bo ni waxe ko tewal ko yalla ya bax wala yalla bama wero lu ko ni ñi xala yalla ya bax wa ya xam sutura mo ne bo leen ni tagge taxaw na yow tagal yalla wa tagal ya tagal yalla ci melokal ni xewat wa mo de way bo deul tagi ni ñi tagal yalla wa xamal na yalla mo la sutura rek motax motax isa am isa allah ko boyal nas sanawta alaka ciow wala tabe ene tigi eyo fa ci tagal ale ci mom ma jël ba tagal ale ci yalla ma ko xol xol aje yalla ko yow tagal yalla rek wa ndax yalla mi la sutural ba nit gis ne ba ñepp bo na ci wala ci ñew baax bu ñepp jappé la ko yalla mom ngay tag ndax bu la wéron ken do tag as-su'ad isa mudo in qabado li suhudihim as-sana min al-qalq way wal harifun isa mudo in basara li suhudihim salika min malikil haqq mu ne nit ñi bokku ñu makam mu ne ñeekal ay nit ñi dañu toll ci deddu aduna rek sa aduna bëggu ci dara nek ay choix tu hol mart makam lañ toll bo leena tag dañu rus xam yaram gu ne talibé nak o na rus lol mu ne wa harifina billahi bo leen tag dañu condam ñom dañu japp ne yow tag wala yalla leena tag yow mo la tag di harifina billahi ñom bo leen tag dañu condam ñom ne yalla leena tag ba ñom xamuñ ne nit xamna bu leen ko leen tag wax na yalla moy tam leen tag ko yalla nak bu lay tag da ngay condam mo taw mo ne suwaad yi xéen do aduna fo la sé maqama toll ñu gedd aduna gedd naan yu bari ko isa modo bu leen tagge in xaba dañu ngebu so leen tagge dañu rus na yuq yu ko li suudi him ngi sé na séré asana tag mi no xalk ndax dañu japp né tag yi ci nit ki la baye ko mo tax ñom bo leen tagge ñu rus ndax dañu fa nit ki moy tag mo tax bo leen tagge ñu rus fa nit ay tag way harifina billahi isa modo in batato ñom muñ déggé tag ci dañu contane c'est filé ko
li soori salika min malik al haq ndax dañu ñom taggu baye ko ci yalla baye yalla leena tag ñom sa taggi xoñ la yow de ñom lepp ci yalla baye ko nak bo leen tag yalla taggu ci yalla baye ko motax ñom dañu sawar na yalla kay ko jëb yu taggu tagge jaam jaam ra kontan ñom non lañu gisee motax ni ñu ko rek geej ngay ko le ku nek geej ngay feye parce que sa ñi nga xamne ay xawam lañ ñoo xawam waam ak xubaar yi ak suhaar yi ak murid ñu tudde murid ak salik ak ñu tuhaar fi nabila hawami moy ñi nga xal ñu ñu tologuñ sen sen ak kesse leen peg yeb soko sété danaka du xam du lu xam solo ñom dal jël jamm yalla ñu jëkam moy buñu jël rek paré nañ ci waaw xor paré nañ ja leen dara lu wañ tol moy moy hawami xal sen sen ki yalla daf leen bind ji ñoñ nak sira dafa bañ sen bakka na leen jital ba xam na ñom ñoñ nga xal buñu leen taggé man nañu yakko ci tagga ndax tax moy ñom sen bop rek lañu gis gisugul yalla mu baye ko dem ci xubaat ak soali nga xay bu nga hitto jam yalla lool ak ñu hitto do aduna lool ñu itam maqama la ñu itam dañ tollu fo kadi manam muy balen tagge man la na yakal sax da ñu ngi nitay tag so len tagge ñu rus tag ma la ma galan ko ren xam ñu al murid ak sa murid do na ak sali ko le nga xam suma ci yoon goor yalla ya ñom bu len tagge bu ñu dod len lañu bekk bu len nit ñi tagge ma ñu dal len dañoy bekk ci lolu ndax ñom tag ak dadul ñu xem ci ñom waaw ma nga xam nit dal jalan ci yalla xarafi na billahi ñom bu len nit tagge dañoy contane ndax dañoy wax na lepp ci yalla baye ko dama do monu dara mom lo wax la ñu yaatu ci yalla baye ko ndax jeex nañ ci yalla bu gisatuñ kan yefu gisatuñ jëf nit muy jëf jëf yalla rek lay ngir ma xam hadi ñoo bokku ku nek fa nga tollu waaw ku nek xam na nak fa nga tollu ma ma kunta iza uhtita basatakal hataw wa iza munata khabatakal ma wastadil bisalika hala suba tufeliyatika neena su fekke nga tollu ci buñ la joxe nga contane buñ la xagne nga mer mun ak ko xalan ka rek la tufeli rek la tufeli moy ki top gan ki ne ci keur gi gan gu ñew rek bu ne xal ma xam rek buñ xoy gan fi xoy gan nga xal ka fofu dal na xal ma gungé gan gi wa mo la yoti tufeli wa bo de ngent go deug rek soso dal dem na xal ma dem ci ngent ga nam fa kafe lek ci laxe lo nga tufeli tufeli wa fo de fo sen tante rek soso dal li na xala ma dem ci ngent ga xamul yi nga xamul dara yow la xey rek so la bo de balek ci la xey rek pare nga fa lo ñoy tut fay li ah mo ne nak kep ko xala fo nga tolo yow ma xam nga to tut fay li rek nga bu xalat kat nga rek wa bu gan ñewé dal bu ñewé je nga ne may ngey gané luñ ko tayal nga lek ko wa bo xey la tante bo ne samp nga ne xala ma dem ci sa tante ba ndax lek ci la ba wala mo la fa yob yow yow ngent yob bo de bu la xey pare rek nga dem mu ne nak ko ko fo ma xam bo la to tut fay li la day xala rek mo tamane mama ko to to nak isa oteta basatakal ataw suñ la joxe jox gi na tax nga sawar wa isam bi la xagne khabatakal fano man jax xagn ni la xagn da la nakari fa ta de tekta lol bisare ke lol bi hala suba tufaletika ci sahak sa xalan ci tufay le nga tollu moy xalan kat bo nga xawne jemagul fen wa hadama siqika fi wariyatika xamale dogo jam pir dogo jam yalla pir sa sa jam degogut wax nga la jam yalla degogut parce que bu dego do fo do ko toll neena isa waqa minka sammun fala yak sababan li asika bin usul istiqamati maharabik fa qad yakunu salika akhir sanbin qudira alayka moy def bakar mo taxana ko ah nit man na kay nan sangara wala mu ray nit fekke rek la ko gëjë def wa ina ray na nit fek ray nit go ci la baye ko nek nit yalla do def bakar da ci do mukk mu ne kon bo defé bakar mo taxana ko man na bakar bu ko def moy bakar bi nga mujjé def ci dund wa mu ne ko rek bon bakar bu mu taxana ko ken wa ma amna ko def bakar ñepp japp seen gemé ci la gëjë defé bakar bo be bless ci dundam bu doon lu timé na ci karaw itam do la gis bu def bakar mukk bakar bu ci la jaxalé bakar mu ne ko rek xaw bakar di jaxé bu do def bakar mukk mo xone man toxna dotu ba baxati mukk way sa waxa mo taw ngi ciow sama bakar fa lay ko nek sama dofop lesse ko sama ko def bakar mu tax nga nako ci yalla mu ko mi do istiqa ci am ñup ma rab and ak sama nga nga istiqa dotu ko xamati lima def ni mel ko yakuna dede dama dama yakogul fek du demul ci sukkat fa kan ko salik amal lo nga def bu jaxal la akru sanbin moy muñ ak bakar kudal buñ dogalé ke ciow man na xam lool ngay joy té mu metti na yang ko def man na am ci nga gëdë defé bakar kon ke bo defé bakar bu tax nga man dal parna yakku na do do yé yalla mu né bo ya yakko ko do wa qul ya ibadi lazina asrafu ala anfusihim la tahnatu min rahmatillah bu nago mukk wa mutafa